ñuy wax vraiment décadence mooy nga dem ndax ni ki taal ab oto war naa mën a yam ak xale bu am fukki at bu ñàkk bakkanam parce que loolu ngeen bëgg a teg mooy les biens matériels ak les morts mani la may ma kon ne boo ma bëggee dagg sànq xam nga sànq dama maa ngi jéggalu déjà parce que tàmmuma di wax sama sax kii di jóg c'est que ñun période bii génn ñun dañoo nekkoon ci camp ñi doon souffrir ñu rey suñuy xale parfois ñu jot vidéo bi fekk xale baa ngi soog a sedd léegi ñu am lu metti lu ñu dund ñun ñëpp ci suñu yaram kii tëdd kaso ñu tëdd kaso dans des conditions horribles te ñi ko def ñëpp xam nañ leen te boobu vraiment woon léegi moo tax ñun suñuy wax ci affaire amnistie dañooy porter les stigmates de la répression dama ni la 2011 bi ñuy xeex ay droit li ngeen jàppoon ni révolution démocratique la malheureusement booy xeex sa droit ak nguur faw nga taal pënë faw nga yàq bien matériel nee naa la France 10 000 oto lañ taal 10 000 lakk nañ loo xalaat lakk nañ ko yàq nañ ay bien matériel mais àddina dafa ni lépp loo xam ni ci cadre xeex la ndax xoolal bi nguur gu bees gi ñëwee léegi gis nga oto bu ñu lakk déedéet est-ce que gis nga kër gu ñu lakk déedéet moo lay wan ni le momentum bi mu amee kuy xeex sa droit jàmmaarloog nguur boo xam ni dafay salfaañe say droit faw nga xeex ak moom xeex nag daa am lu muy tekki la nga féete woon ca 2011 ca militant ya daan xeex ñun tey moom la ñu féete dañu ni la lépp mën na am ci dëkk xeex mën na am des conflits sociaux day am biir entreprise yi am xeex mais dañoo bëgg a jeexal tuur bakkan loi dafa ni violation des droits fondamentaux de l'homme droits fondamentaux yii la boo ci bëggee dugal oto bu lakk ak kër gu lakk amul problème ñooñu dañu ni la ay dama laaj li nga ma laaj dinaa la tontu de parce que nee naa la le problème qu'on a ak yow dafa leer. Amadou tontul ci question bi ma la laaj boo ko mënul nga bañ a tontu. déedéet damay tontu waaye wuy ma man xalaatoo di ma wax ban façon laay tontoo dama ni la question bi ma la laaj dama ni ki taal ak ki nga xamante ni ñëw na kër jàmbur taal ko ak oto Amadou ndax kooku ci affaire bi la bokk ou pas dinaa la tontu léegi dama ni la waaw boo réeralee ay nit waaw ba ñu feeñ ka ko feeñal nga ni ko non Amadou yaa wax ma jaaraama yaa réeroon ndax dangaa nangu ni dindi nga yow dafa am amendement Badara Gadiaga bu fi am tey mooy yow dangaa def amendement nga ni ci man yow tu reconnais deux choses la force de ma communication par rapport ak askan bi beneen bi mooy dangaa nangu ni man maa tax loi bi parti bi nga xamante ni ayant exclusivement une motivation politique dañ na ci loi bi loolu bii la boo xam ni dugg na mënoo dawaat ba fekk si ko dama laa laaj nag question bu précise man mënumaa toog fii nga may sosal du jàll parce que duma la may nga may sosal li ngay wax c'est des contre-vérités man ba ñu ma jiiñee neewuñu Badara parce que dañ koo jiiñoon taal comme noonu la nañ ko waxtaane déedéet c'est pas vrai c'est tronquer les faits mala la ngi Sénégal ak ñuy déglu dañ maa yóbbu ci kanamu yoon juge teg ma tiim ma ni ma Badara Gadiaga ndax yow lii ñu lay jiiñ yaa ko def ma ni defuma ko yoon atte ni ma lii ñu lay jiiñ defoo ko c'est ça la vérité des faits quand tu mens en direct et tu rencontres des contre-vérités del jéem a xam ba pare parce que on est en direct man dañ maa àtte ni ma mosoo def dara ma bëgg képp ku defoon ñu àtte la première phase bi mooy da nga ni woon ayant exclusivement une motivation politique loolu waxoon nga ko dañ na ndax man kon képp ku rey yow jàpp ngeen ni bu ci dee amee rek dañ ko war a àtte même bu amee motivation politique parti boobu dama koo réglé parce que mooy sama première phase ak yow nga nangoo rëpp egg suuf léegi beneen phase bi mooy
damaa jëm ak yow ci oto yeeg toj yeeg nangam parce que réglé naa problème mu nit ñi maa ngi jëm deuxième phase bi ak yow mais boo ma bëggee sosal en direct Amadou man du ma sa leader biñ ko jiiñee jigéen daa daw Ziguinchor làqatu fa man biñ ma jiiñee man maa dem police parce que alxuraan Sénégal mi ngi may déglu biñ ma jiiñee ñoom mala la ngi nii histoire bi jarul tronqué man maa dem police ni leen man police da ngeen ni da ngeen may seet maa ngi nii l'histoire est là la presse est là mën ngaa xool donc man bokkuma ak manipulation maanaam benn Amadou Ba ak ragalu Ousmane Sonko daw procès daw man damaa dem taxaw may borom il n'y a pas d'alternative à la justice damaa dem taxaw ci kanamu yoon àtte ma libéré ma lii mooy dëgg boo bëggee ma toog ngay tronquer la vérité di def des mensonges en direct di fen ci député de la République dama naan la tu mens comme parfois ton leader a l'habitude de mentir loolu c'est propre ci yéen mais munoo di fen ma toog c'est pas possible te yow xam nga ni Amadou déggoo man la laaj ma Diomaye wala Sonko yéen da ngeen maa méconnaître parce que loolu la Alioune Sall di ma wax léegi mu ni bu ma gisee ñuy affiché Badara dañ koy jàpp ma ni ñii xamuñu fi nit ñi jaar man tëdd ci jeel bi yéen la tiital ngeen ximmaliku ni dañ leen sànni benn affaire ci seen yére yóbbu ngeen ko fële ximmaliku ñu samp leen ay butéel daw dem làqatu ji Casamance loolu yéen la man c'est la définition directe du mot courage Alioune Badara ku xam histoire l'islam xam ni kooku bu dawee dañ koy rendi donc il faut nga dal te xam ni tu ne peux pas mentir en direct parce que si tu le fais je t'arrête tout de suite parce que c'est des mensonges li ma bëgg question laaj la ko mooy ña rayoon dem nga faase loolu revenir nga ci deuxième chose bi mooy ndax ñi taal université ndax ki taal fi nga xamante ni mooy Auchan ndax ki taal oto ndax ki dem kër Me El Hadji Diouf doon ko taal ndax ki dem kër Matar Ba doon ko taal ndax ki dem université doon ko taal ndax ki fekk un des agents de l'université de Dakar am seen oto def prêt ñu fekk ko taal ko ndax ki fekk ay tataawu jàmbur nga xam ni quand Dakar Dem Dikk a fui ces transporteurs ont préféré ñoom ni dañuy représenter dignement le Sénégal en représentant dignement le Sénégal ils ont dit une chose mooy dañuy xëy di dawal oto yi bu ñu ko doon taal ba mu jeex fii lañ ko waxee woon TFM ma leen di seetaan seeni oto am yu ci tàkk ndax ñooñu sa loi bi nga dugal yow cette loi dangereuse ndax da leen cee këccët wala ji ngi ci biir lii laa wax. te xam nga maa ngi jàkkaarloo yow bro ma waxal lu amul ma lay seetaan. man dañoo nekk weeru koor ma jàpp ne ay kilifa lañ am na loo xam ni boo ko waxee daf laa leer ni xam nga ni man duma la tontu ci loolu man ay saaga moom bu ko mag di def bu ko xale defee sax duma ko tontu waxuma la ak mag je passe époque boobu may ma rek ma ñëw man nee naa la lii nga génne wax ko yëpp ba dal ci Ousmane Sonko yëpp baax na loolu lépp baax na saaga wu ma la de yaa ñëw pour m'attaquer. mais Badara il faut ñu dégloonte aussi. les gars non sànq déglu ma na ma non. waaw mais d'accord non mais Badara non mais bu ñu def benn émission entre deux personnes on est tous là aussi. bi may dagg le début da nga ko non Badara non dama ne boo leen paree aussi ñun dañuy wax. buuba waaw kon ngeen wax émission bi mënul jox parole bi keneen. kon buuba on peut pas essayer rester là avec des spectateurs. kon nag buuba kon nga wax moom. waaw mais non d'accord mais quand même mënuñu toog fii seetaan leen. xoolal kon nga wax man moom laay waxal. il faut qu'on s'écoute. kan moo commencé dagg kan. waaw mais d'accord mais ça fait une heure. mais da ko waroon wax kon. waaw mais non ñëpp laa koy wax. dama ne moom laa ko njëkk a wax. dama ne ba may dagg émission bi y a 7 personnes qui sont là. ba may dagg il faut que ñu dégloonte. buuba les gars buuba ba may dagg sinon on vous laisse faire les buuba ba may dagg. yow dani la yow waaw déglu ma non Badara non nañ leen dégloonte les gars. yow dani la dégluwuma ko dégluwuma. ah mais attends yaa may déglu non waxu dama ne yow déglu ma wax.
yow ak ñun ñëpp ay nawle lañ. waa kay ku wax boo paree na nga bàyyi sa morom bu wax. mais pourquoi loolu dëgg. mais Bouba. pourquoi bi may dagg. nee woo ko bu ko dagg yéen ñaar ñëpp laa wax dama ne émission bi. non da nga mënul nekk ci ñaari nit. da nga ni Badara ñun ñëpp ay nawle lañ. ku nekk boo waxee ba daane déglu ko na nga may sa morom mu wax. si loolu kenn mënu ko di. Badara non buy wax te mensonge ku nekk boo waxee ba daane na nga may sa morom respect mu wax. loolu mooy dëgg. buy waxaat léegi des mensonges en direct Madagascar. oh mais d'accord mais on s'écoute quand même. mënuñu def émission bi benn nit téye ko pendant toute l'émission. c'est pas tout le monde est là. c'est pas à toi. waaw mais dañu waxante. c'est pas à toi.